bismillahi arrahmani irrahim wa sallallahu ala sayidina muhammadin alfatixi alxaatimi nasiri alhaadi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim wa radiya allahu tabaraka wa taala an saxaabati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokk yi dafa mel na daañu def benn pause ngir yàlla ak laaj yi nga xam ne ñoo fi rot si jóge ci ñenn ci ñun. xam ngeen ne ñu ngi woon jamono yi yëpp ak yéen ci tahaara ba dugg ak yéen ci njàpp ak ya ca aju, waaye mel na ni question yi fi rot yi ci ëpp dafa aju ci julli, rawatina bu ca njuumte tàbbee naka lañ koy jàngee, surtout naka la ñuy sujjootalee jamaj yi nga xam ne dana tàbbi ci biir julli, moo xam jamaju wàññi la wala muy jamaju yokk. bokk na ci borom question yooyu suñu jigéenu bopp, moom daañ ko jagleel ak tudd ngir yàlla ak yitteem, muy xaaja Fat Sall. di ñaan sama borom boole ñu defaral suñu zahir ak suñu batin. au passage ñuy ziar suñu mbokk Seydi Mouhamed Lamine Fall ca Paris te jokkook ñun tey ca Fass, nekk foofee ca Cheikh Seydi Ahmed Tijani. muy honneur bu rëy ci ñun. koy ziar bu baax, di ziar muqaddam yom fa nekk ak Sëriñ Sàmbak, suñu mbokk mu baax moom fa dajal mu ñuy làcce, nga xam ne kiimaan la ci kiimaanu Cheikh Tidiane mu Sidi Amar ak ña fa nekk yëpp tabarakallahu. sujudu sahwi muy sujootu jamaj, fuqahaa yi am nañ ci juróom-ñeenti wax yu wuute, waaye dañuy doyloo juróom ci wax yooyu ngir ne almadahibul arbaa ak alzahiriya te seen wax jege lool ala xanaabila ñoo wax yooyu, te bu ñu jëlee seeni wax daanaka duñu ajooti yeneen. waaye ci biir wax yooyu itam daañu wane ne waxu imam Malik rahmatullahi alayhi moo gën a dëppook xadis yi nga xam ne ñoo ci ñëw suñu càmbaree xadis yi. xam ngeen ne xadis yi ñëw ci bunt bi bari na. ku mel ni al-Fakihi cosaanal na leen, def leen fukki xadis ak ñett, am na ñu ca dolli, am na ñu ca wàññi, waaye xadis yooyu yëpp ci juróomi xadis lay dellu. muy xadis bu Seydina Abu Hurayra ci Buxaari ak Muslim, ak bu Abu Saïd Seydina Abu Saïd al-Xudri ci saxiix Muslim, ak bu Seydina Ibn Mas'ud ci Buxaari, ak beneen xadis bu Seydina Abu Hurayra ci saxiixayn, ak xadisu Seydina Abdullahi ibnu Buhayna ci saxiixayn. daañ ñëw ci xadis yooyu en détail, waaye ñu tënkal leen li nga xam ne mooy waxi
fuqahaa yi ci sujootu sahw. pour imam Ahmad ibnu Hanbal bépp sujoot boo xam ne xadis ñëw na ne bépp jamaj boo xam ne bépp sahw bépp jamaj boo xam ne xadis ñëw na ne yonent bi qabla salaam mooy balaa ñoo sëlmal la ko sujootal rekk, balaa ñoo sëlmal lañ koy sujootal. bu fekkee xadis ñëw na ne gannaaw sëlmal la ko yonent bi sujootaloon, kon gannaaw sëlmal muy baada salaam lañ koy sujootal. su fekkee xadis rotu ca nag ñu sujootal ko qabla salaam. pour imam Ahmad bépp njuumte boo xam ne xadis rot na ne yonent bi balaa ñoo sëlmal la ko sujootaloon, balaa ñoo sëlmal lañ koy sujootal. su rotee ne yonent bi gannaaw sëlmal la ko sujootaloon, gannaaw sëlmal lañ koy sujootal. su fekkee xadis rotut ca balaa ñoo sëlmal lañ koy sujootal. bu fekkee nag ne aji julli ji sikk sàkkana ndax ñaari rakka la am wala ñetti rakka, imam Ahmad mun dañuy xool sikk sàkka ga nu mu demee. bu fekkee ne amul benn bu ca lëng ci njortoom, lëngul ci njortoom ne ñaar la am, lëngul ci njortoom ne ñett la am, mooy ni mu foogee ne ñaar la am 50% la ca am, noonu la foogee ne ñett la am, maanaam 50%. 50% wu xelam mi ngi naan ñaari rakk la am, 50% wu xelam mi ma ca des mu ngi naan ñett la am. mu ne bu boobaa naka lay def? imaam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi mu ne su boobaa dafay jàpp ne ñaar la am, indi ñett, taayi sëlmal su dee timis, wala indi ñeenteel gannaaw bu mu indee ñett, taayi sëlmal bu dee gee. maanaam boobaa dafay sukkandiku ci la gën a wóor, comme amul dara lu lëng ci xelam mi. waaye su taayaa balaa moo sëlmal mu ne na sujjoot balaa moo sëlmal. maanaam su fekkee ne nit ki dafay sikk sàkk ndax ñaar la am wala ñett la am, te benn ci ñaari yi muy sikk gënta noot ci njortoom, mu ne kon na jàpp ne ñaar la am, indi benn bi muy ñetteel bu dee timis la, mu indi beneen teg ca muy ñeenteel bu dee gee la. bu taayaa balaa moo sëlmal mu sujoodu sahwi. mu ne waaye su fekkee nag benn ci maanaam dafa am lu lëng ci xelam ne loolu la, maanaam mi ngi sikk sàkk ndax ñaar la am wala ñett, waaye lim gën a yaakaar mooy ñett. imaam Ahmad mu ne su boobaa dafay jàpp ne ñett la am, mu mottali julli ga. bu dee timis la muy ñett, bu dee gee la mu indi beneen muy ñeent. mu ne ci jamono bu dee lii nag gannaaw bu mu sëlmale lay sujjoot. su fekkee waa ji dafay julli, nee na gee lay julli ba ci digg julli ga muy sikk sàkk ndax ñaari rakk la am wala ñetti rakk. su fekkee gënta foog ne ñaar la am, gënta foog ne ñett la am, day jàpp ne ñaar la am, indi beneen muy ñett, indi beneen encore muy ñeent, mu taaya balaa moo sëlmal mu sujjoot qabla salaam. su fekkee nag ba muy sikk sàkk ndax ñaar la am wala ñett la am, lim gën a foog mooy ñett la am, mu ne kon na jàpp ne ñett la am, mu indi beneen muy ñeent, mu taaya sëlmal sujjoot baada salaam gannaaw bu mu sëlmalee. loolu nag dana wuutee ak suñu ngir, danañ ci ñëw ci kanam. bu dee az-Zahiriyya ñoom dañoo gis ne sujoodu sahwi qabla salaam la ci lépp loo xam ne rot na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne qabla salaam la, ni ko Hanabilatu yu waxee. baada salaam la ci lépp loo xam ne rot na jógee ci yonent bi ne baada salaam la, ni ko Hanabilatu yu waxee. waaye ñu wuteeg Hanabilatu yi ci ñetteelu question bi, mooy su fekkee ne xadis rotut ci njuumte gi. mu ne su xadis rotut ci njuumte gi muy jamaj bi, sujjoot warut ca. waa al-Zahiriyya loolu lañ wax. su fekkee ne
dangaa juum goo xam ne xadis rot na ne yonent bi daf ko sujootaloon balaa moo sëlmal da nga koy sujootal balaa ngaa sëlmal, daf ko sujootaloon gannaaw bu mu sëlmalee da nga koy sujootal gannaaw boo sëlmalee. su fekkee nag dara rotut ca doo ko sujootal. bu dee ash-Shafi'iyya ñoom sujoodu sahwi yëpp qabla salaam la, moo xam da ngaa yokk moo xam da ngaa wàññi, yëpp balaa ngaa sëlmal la. bu dee waa kër Abu Hanifa te sujootu sahwi yëpp boo sëlmalee ba noppi la, moo xam da ngaa yokk moo xam da ngaa wàññi. bu dee ci Maalikiyatu nag waa kër imam Malik rahmatullah, ñoom su fekkee ne da ngaa wàññi sunna bu ñu feddali benn ba lu ko ëpp wala ñaari sunna yu woyof ba lu ko ëpp, da ngay sujoot balaa ngaa sëlmal. su fekkee ne da ngaa yokk sunna bu ñu feddali benn ba lu ko ëpp wala nga yokk ñaari sunna yu woyof ba lu ko ëpp, da ngay sujoot gannaaw boo sëlmalee. su fekkee da ngaa yokk ci julli gi, maanaam da ngaa wàññi ci julli gi yokk ci julli gi, wàññi nga ci julli gi mooy bi nga defee ñaari rakka war a toog taaya, bi nga jullee ñaari rakka war a toog taaya nga fàtte ba jóg taayawuloo, doo toogaat da ngay continuer, kon wàññi nga ab taaya ak toogaay ba. bi nga demee ba ci ñeenteelu rakka bi nga juum dolli beneen rakka muy juróom, kon wàññi nga ci julli gi dolli nga ci. Imam Malik mu ne dañuy notal wàññi gi, su boobaa balaa ngaa sëlmal ngay sujoodu sahw. man shakka fi ruknin waaw fii mu ne nag da ngay nootal wàllu wàññi gi. bu dee ci wàllu sikk nag mooy bayt bi ma doon jàng léegi ñëw ci sama xel mi te góor gu baax ga wax ko imam Ibn Ashir, man shakka fi ruknin bana ala al yaqin wal yasjudil baadiya lakin qad yabin. su fekkee da ngaa sikk nag ndax wàññi nga, astaghfirullah, su fekkee da ngaa sikk nag ndax ñaar nga am wala ñett nga am, da ngay jàpp ne ñaar nga am. da ngaa sikki sàkk ndax ñett nga am wala ñeent nga am, da ngay jàpp ne ñett nga am. amul lii moo not ci sa njort wala notul ci lale moo not ci sa njort, ndax lii dafay dëppoo qaayida bi ne al yaqinu la yazulu bi shikk, li wóor du dañee ci sikk sàkk. boo sikkee ne ñaar nga am wala ñett, li wóor mooy am nga ñaar. mu wuteeg qaayida bi, mu wuteeg nag atte bi nga xam ne ñoom la waa kër imam Ahmad ibn Hanbal rahmatullahi alayhi wax ci bunt bi, ndax ñoom dañuy tàqali sikk ak sikk. bu ñu xoolee nag xadis yi wàcc ci bunt bi, da ngay gis ne waa kër imam Abu Hanifa ak waa kër Shafii dañoo def tarjeex, dañoo lëngal yenn xadis yi ci kaw yenn, te jamu jàppandi mooy boole xadis yi jàppandi. looloo tax seen wax faible. bu ñu xoolee imam Malik ak imam Ahmad nag ñoom dañoo boole xadis yi, ndax su fekkee ne jamu mën naa nekk kenn du def tarjeex. texte yi su fekkee mën nañ leen a boole kenn du lëngal benn, balaa ñoo lëngal dañuy gis ne boole mënta am. waaye bu ñu gisee ne imam Malik ak imam Ahmad ci boole giñ def ñoo dëppook njub ba noppi, dañuy gis ne imam Malik tamit moo gën a lëngale wax, moo gën a dëppook njub encore imam Ahmad ibnu Hanbal. lu tax? ndax dafa tudd munasaba mooy bu ñu xoolee xadis yi nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam daf caa sujjoot xabla salaam ak yim sujjoot baada salaam, da ngay gis ne yii daf caa wàññi tax mu sujjoot xabla salaam, yële mu yokku tax mu sujjoot baada salaam. yeneen détails yi tamit dafay dëppoo. comme imam Malik nag dafa def jamoo ba pare indi munasaba, moo tax waxam moo gën a dëgër. am na ci borom xam-xam yi ñu ne wuutee gi ci li gën la rek, waaye ki waroon a sujjoot qabla salaam su sujjootoon baada salaam, wala ki waroon sujjoot baada salaam su sujjootoon qabla salaam, yëpp borom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne julli ga baax na. ku mel ni
Qaadi Iyaad wax na loolu, ku mel ni Nawawi wax na loolu, ku mel ni Maawardi wax na loolu. waaye loolu nag am na taxawaay, ndax bu ñu xoolee ci ngiru imam Malik ak ci ngiru imam Shafii ni ko imaamul Haramayni nettalee, wuutee ga duul rek ci lu gën, waaye dañoo wuutee ci doy. ndax bu fekkee ne def na baadi yu makaana qabli wala mu def qabli yu makaana baadi, ndax dana doyam du doy, kooku am nag wuute. xam naa pour dugg ci biir détail yooyu incha allahu dinañ leen jox daje bu subaak jàmm, ngeen di am jàmm ñuy am jàmm, ni ko góor gu baax ga daan waxee Sëriñ Cheikh yal na ko yàlla yërëm ndeysaan. hada wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama wa axiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin.